بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومته ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين bokki tedd fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen baalu xaq tey am mbégte ci jàkkaarloo gi nu jàkkaarloo ak yéen kon kilifa yu tedd rek ñoo daje fii ci barab bi ak ñi nga xam ne ñoom liggéey bi bu yàlla dogalee ñu egsi ci bari ko waxtaane ñoom la muy waa société C3S ci njiital sëriñ Seck ak sëriñ Fallou mi nga xam ne moom la def ci kuréel googu mu nekk seen jëwriñ ak sëriñ Mamoun Fall mais ak sëriñ Dame Touré ak ñi ci des ñëpp ñi nga xam ne tudd ma seen tur ay jàmbaar lañ yoo xam ne nii ñu nekkee ci daara yi ni lañ fi nekkee woon doonoon ay xaafisul Qur'an bind fi ay kaamil suñ boroom moo séddale ay mbiram ñii ne ca tool ya ñii ne ca daara ja ñii ne ca tukki ba ñii ne ca commerce ga loola moo leen yóbbu fañ nekk waaye teewut nag bañ fa nekkee it ñu ngi ittewoo ba tey trois boobu nga xam ne seen trois la te waxtu wu nekk ñi ngi ciy delluwaat di ko nafaraat di bëgg muy jëm ci kanam mën nañ ne ñoom ñooñu nga xam ne ñooy encadrement C3S boobu ñoo am yëg-yëgum ne suñ trois bi nga xam ne day jaar nañ ci daara yi bindoon fa ay kaamil yu rafet mel na ne mi ngi tàmbalee sànku ñu conseillé seen kilifa ngir mu jàppale leen ci financement boo xam ne danañ ci mën a taxawale concours boobu yàlla dogal moom itam muy nitu daara koo xam ne jaar nañ ci daara ba jàng fa alxuraan bu mokkal ko mu ànd ci ak ñoom ñu bokk ci benn xalaat ñu waxtaane ko ba liggéey bi tollu fii mu toll ñoom itam bañ amee xalaat ba waxtaane ko seen kilifa ba mu nangul leen ko dañoo daal di tànnaat ci jëwriñu daara yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi ne ca biir daara yi di liggéey ñoo xam ne seen pësteef ak seen xereñ ak seen itte doy na leen ci ñu teg liggéey bi ci seen loxo ngir ñu saytul leen ko bàyyiloo xelit kii dem mu am kóolute ji boppam bu baax ci man sart yi nga xam ne tëral nañ ko ndax musaabaxa bi ci ñetti façon lañ ci ñetti anam lay jaar mooy dañ cey xool ak mokkal alxuraan gu wér ma mokkal mën a bind yaxub alxuraan te doo ko yàq benn la ja 100% yi ñu jël fanweeri poñ yi jagleel ko mokkal gi nga xam ne yow sax mokkal danañ ci xool may la ci fanweeri poñ ci liñ ciy xool danañ ñëw ci détails yi maam mokkal gi yi nga xam ne bu ñu ko gisee ci nit xam ne kii mokkalut waaye bu fekkente ne xool nañ mbindam te yooyu yëpp mu mucc ca ñu xam ne kii mokkal na ñu ñëwaat ci li ñuy wax rasmu Usmaan yi muy mbindiinu alxuraan wi nga xam ne Seydina Usmaan bim seetee ne alxuraan mi ngi am ay njuumte ak yàq yoo xam ne nit ñi jokkalaat rek mi ngi ciy am dafa laajoon mboolem dafa bindulu woon alxuraan ci ni mu wàccoon ci Nabi sallallahu alayhi wa sallama ci ña nga xam ne ñoo ko ca mokkaloon ca yooyu jamono ba mu amee nag ñu copié ci ay copie ay nusxa yu bari ya nga xam ne moo fi nekkoon yëpp mu dajal ko lakk ko wane na lii mooy mbindinu alxuraan mi wér fi ñu jàng alxuraan ñu ko fa jànge kon mbindin woowu lu mat a xam la rasm boobu it dañ koy sàmm te xëy na am na ñooñu mën nañu bañ a xam tur woowu ci rasmu Usmaan yi rek waaye fekk na nag ñu ngi ko doon tatbiix ci biir daara yi ndax jàngal nañ leen ko ci niñ ko war a jànge niñ ko war a bind ci ni mbokk mi doon wax léegi ba ngay beqi lañ la doon toppal lu war a dog nga dog ko lu war dog nga bañ ko dog lu war a naar nga naaral ko lu war a taara nga taara ko lu war a taara nga bañ ko taara yooyu rek mooy rasmu ko defee yooyu yëpp boobu dañ ko ciy xool moom it fanweeri poñ lañ ci may kiy bind mu des nag li nga xam ne moom lañ bëgg a gën a delloo si muy mbind mu rafet kooku moom mooy xadafu mbind musaabaxa bi moom itam am na yu ñu teg yoo xam ne kuñ ko fekk ci sa mbind danañ xam ne mbind mi moom rafetut waaye kuñ xool sa mbind yooyee nga mucc ci ñoo xam ne mbind mi moom rafet na
amaana nag ñu gën laa rafet la amaana it nga am ñoo tollal ci rafet la waaye yii moom buñ ko génnee ci sa mbind dañuy daal di xam ne yow sa mbind bu fekkente ne amul yii mbind mi moom baax na bu ko amee nag ñoo xam ne mbind mi moom baaxul dangaa war a jekkani ko jiwaat kon yooyu danañ ko leeral nii benn par benn buñ ci noppee it copie yi miy ñëw ku ci nekk dañ la ko jox ku ci am ab laajit wala loo ci jaaxal nga laaj ko ndax lépp lu leen gën a jàpp ndal liggéey bi rek lañ ci jublu ndax jataay bi dañ koo gàttandoo liggéey bi moo tax ñu ne woon le 21 lañu war a dem bu ñu demee ci ngoon bu ñu añee pare ñu def jataay bu demee nii leeral expliqué waaye yaakaar naa jataay bi dana ci wàññi lu baree bari kon loolu tawfeex la ndax bi ñu sélectionné dañoo gis ne daanaka li ëpp ci mbind mi lépp Tuubaa la dëkk lu néew moo ci génn dëkk bi kon loolu bu ñu amee occasion bis bi am feet bi am te bokk yi ko saytu yëpp ne fi ñu dajale ni loolu lu am solo lay doon danañu wàññil suñu liggéey ba la ñu war a def ci Ndakaaru ndax Ndakaaru dafa xat bu ñu ko wàññee nii rek danañu gañal temps kon bu ñuy dégg loo xam ne aajo na ab laaj it boo ko laajee incha allah ñu ci mën a tontu danañ ci tontu këyit yi li ñu ci bind ci kaw mooy dañoo bind fii ne bismillahi rahmaani rahim jongante ci wàllu mbindum alquranul karim yoon wu jëkk atum 2018 loolu mooy ne ci teet bi ay leeral màndargam kiy jongante loolu lu am solo la ngeen xam ko maanaam kenn benn musaarikoon bu ne musaabix bu ne yow mi ciy bokk day am benn numéro boo xam ne mooy saw tur yow maam benn tur du ñëw ci biir kayit yi sëñ Daar du ci ñëw Ousmane Dieng du ci ñëw Abdou Seck du ci ñëw ay numéro lay doon numéro yooyu it li ci jublu mooy mbind liggéey bi secret la war a doon maanaam même taxkim bi nga xam ne ñoo yor taxkim bi sax buñ paree mënuñoo xam ne diw sàngam moo jël première wala diw sàngam moo jël deuxième wala diw sàngam moo jël troisième ndax ay numéro lañ tiim loola am na benn lañ ne boo xam ne ñoom ñoo koy yore te du leen génn kon kenn ku ci nekk da nga am benn numéro boo xam ne mooy sa tur bu jàllee loolu mbind mi boo ñëwee danañ la laaj ci ban riwaay ngay bind boo nee riwaay wars ñu bind wars boo nee xaaluun ñu bind xaaluun boo nee xafs ñu bind xafs waaye nag na nga bàyyi xel ne riwaay bi nga bind ñi lay corriger ci lañ lay corriger te dafa bokk ci li ñuy wattandiku nga jaxase ñaari riwaay kon loolu itam ngeen bàyyi xel bu baax dana am li ñuy wax numéro ambulon robo ji nga war a bind doo ñëw ñu ne la allah tax loolu lañ lay bindloo wala wa ilaa haadin lañ lay bindloo du demee noonu dañuy préparer ay robo ba mat 74 robo yi nga xam ne moom la ñu war a bind robo bu ci nekk ñu def ko ci benn ambulon teg ko def ambulon yooyu jaxase ko teg ko fi barab ku egsi ku ne ambulon boobee nag day am benn numéro boobu mu am na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax ndax xam nga ay donga daara la ñun ñëpp day bu mag ak bu ndaw waaye ñëpp ay donga daara lañ te donga daara dafa bari pexe yooyu donga daara yi bari nag dañ koy éviter ci biir liggéey bi liñ koy éviter mooy amaana man dañ ma jox wa ilaa haadin moom la bi ma teppee sama ambulon boo teppee yow robo boo ci fekk rek moom ngay bind da ngay daal dem toog fee bind ko maanaam muraqib bi nga xam ne ñooy muraqiboon it boo xisee jël sa ambulon duñu la may jàmm ba ngay toog place bi ngay bind te place boobu it doo jege kenn koy mën a wax baat sàngam nangam wala ngay yor téléphone wala téere wala lenn benn jumtukaay boo xam ne da nga ci mën a gàgganti ko loolu moom du mën a nekk ndax dañoo waxoon ne ki ciy bokk day mokkal alxuraan te mën ko bind te du ko gis kon yow mi jël engagement ci loolu say boo ñemee ndax gars yi ñi nga xam ne ñooy yor liggéey bi moom jël nañ seen disposition yoo xam ne moom kenn du leen jaar fenn ba man leen bët pour loolu li may wat ni ko lu mooy ñu bind la way la xaadin nga gis ne foofu de am na problème waaye man de xam naa ne way si ndaq na jabal boo ko bindee dinaa dem nga daal dem bind way si ndaq na jàpp ne loolu da nga jàll doo jàll parce que enveloppe bi la jox dafa am numéro te numéro boobu am na carnet boo xam ne def na robo ji ci war ji ne ki lay toppal boo egsee bala ñoo corriger robo bi dañuy xool numéro enveloppe bi xool ban robo la bu fekkee moom la ñu topp bu fekkee du moom du ñu yàq seen liggéey dañuy daal di lem robo ji teg fee xam ne yow duñ la toppal ndax yow bindoo liñ la bindloo woon
bu ko defee loolu ngeen bàyyi ko xel ndax li ma leen wax rek donga daara yi dañoo bari pexe te waaye donga mag bu ndaw rek la pexe yu am ci yu ndaw yi rek ma nga ca yu mag yi moo tax fokk ñu bàyyi xel loolu. kon moo tax numéro boobu ñu indi ko ci kayit yi pour ngeen xam li tax li mu ciy jariñ numéro enveloppe mooy numéro robo ji ngay bind. kii corrigé Sëriñ Abibu Jadara bu tegsee balaa tàmbalee corrigé dana day dellu ca numéro ba xam robo bi ñu la bind loon moom nga bind ba ilaa beneen nga bind. bu fekkee booba nga bind ñu corrigé ko bu fekkee bindoo ko duñ ci sonn dañ koy lem teg fële yow daanu ko bu yàgg kon loolu xam ko dana ci baax. liir bi ñuy bind mbind mi ubbiwuñ ko rek ne da ngay xëy rek jëm tisbaar fu la neexee foo àggale baax na déedéet dafa am diir boo xam ne gis nañ ne normalement lu nit yeex ci bind robo war na ko fa mën a bind maas ko fa même bu amee ay njuumte sax mën na ko faa folliwaat ba defar ko toppal ko boppam joxe ko 3 heures de temps la ñetti waxtu 3 heures de temps lañ may kii bind nga xam ne 9 heures lañ jàpp ne la ñuy tàmbali xayra bu ñu xëyee julli fajar tàmbali préparation yi def la ñuy def ndekkee yëpp avant 8 heures war naa pare nga jekkandiku 9 heures pile ñu tàmbali bu ko defee 9 heures 10 heures 11 heures midi 1 heure war ngaa jëbli kay di ramas ñi nga xam ne ñooy muraaqiboon yi midi ñoom buñ ñëwee bu waxtu wi jotee 3 heures bu jeexee bu ñu egsee fekk nga eggal dañuy jël kayit yi bu fekkee eggaloo yi dañu jël kayit yi maam bu ñu eggalul yow sab liggéey foofu la yam duñ ko topp ndax xam nañ ne eggaloo kon loolu itam ngeen xam ko da ciy baax dafa am ay waxtu yu ñu mayee ñu bàyyi nag jàpp ne 1 heure temps sax war na ci mën a bind wala 2 heures temps kon ñun bu ñu defee 3 heures temps te 3 heures temps yi dana am lu ngeen ci gañewaat loo xam ne lépp ci li ñu leen wax ne bëgg leen a jàppale ak bëgg lu ngeen gañe ko moo ko tax mooy xalima yi dañ leen koy jox ngeen yóbbaale ku ci ne sot préparé seet essayé defar ba nga xam ne yow da ngay tag si xelam boo egsee bu ñu ne piib rek tàmbali bind rek ngay def doo fa nekk di xool ko def yëf boo dee ay jàpp na lay doon xalima yi dama ko fàttali ci waaye dañ ko wàcce ku ci ne dañ la jox ñetti banti mbañ faal yu gudd yoo xam ne da ngay mën a am lu mu yées juróom-benni xalima bu ko defee mën ngaa préparé si xalima defar ba boo egsee incha allahu waaw bu ko defee déglu yii bàyyi xaraf boo bindee li nga bind nga bàyyi ci wenn xaraf dañ la wàññil benn point ci fanweeri point yi ñu la mayoon yokk xaraf wàññi woo waaye da ngaa yokk dañ la wàññi benn point runge da ngaa jël baat bii jaawale koog bi ne ci laan nga jaawale ko ba ca laxaraf dañ la ci wàññil benn point bàyyi aaye ab aaye lëm nga jël 3 points lañ lay wàññi nga jël benn baat dañ la wàññil 2 points nga yokk baat ñu wàññil la benn point soppi maaska ak lonk nga def ko fata dañ la wàññi benn point mbaa maaska ak fata nga def ko lonk maaska gi daal lam doon defoo ko soppi xaraf wi xaalonk la nga def ko xayin bu ko defee yooyu loo ci def ak yu mel noonu dañ la wàññil point bu ko defee yooyu bu ñu ko wàññee dañuy wax ne xifsu bi moom bu fekkente ne dañoo topp mbind mi nag corrigé ko xool yi yëpp mbind mi nga mucc ci dañuy xam ne kii moom tigi kii doon wër la kii mokkal na bu fekkente ne nag da caa bari lool point yi yañ koy wàññil day mujj nag bu jégee fanweeri point yi day daanu du mën a dem ak donte mbind ma rafet na xifsu bi moom yii la aju bàyyi xaraf yokku xaraf runge bàyyi aaye bàyyi baat yokku baat soppi maaska soppi xaraf wàllug ñaareel gi moo di dëppoog mbindiinu Sayyiduna Usmaan radiyallahu anhu ñu may ko ci fanweeri point moom it danañ wàññi ay point bu defee lenn ci taqale lu war a teqalikoo baat boo xam ne dafa war a jokkaloo nga dog ko bu boobaa danañ la wàññil 2 points teqale lu war a taqaloo loo xam ne waritu ko dog nga dem dog ko danañ la wàññil 2 points rëyal alif gu wërta rëy ak ñàkk a rëyal alif gu war a rëy ñaar yooyu loo ci def dañ la wàññi 2 points ñàkk a xonqal xaraf yi war a xonq ak ñuulal lu war a xonq xaraf yi war a naar da nga leen di naaral yi wërta naar nga bañ leen di naaral
loolu itam loo ci def dañ la wàññi 2 points ñàkk a bind limu aay yi ci ay xaraf booy tàmbali aw saar suratul baqarati madaniyatun mi'ataani wa xamsun wa samaano aaya loolu lañ bind nga ñàkk ko def nga ñëw rek daal di bind bismillaahi rahmaani rahiim dem wala nga bind sóoratu rek comme ni ko def sóoratu baqarati rek daal di dem jàll limu aay yooyu dañuy bëgg nga bind ko ci ay xaraf bu fekkente ne da nga koo ñàkk a def dañ la wàññi benn point ndax li tax ñu wayefal ko moo tax dañoo gis ne ñu bari jàngeetuñ ko moo tax ñu wayefal ko ñàkk a bind makkiya aw madaniya suratul baqara madaniyatun la nga ñëw def ko makkiyatun bu boobaa dañ la koy wàññil benn point ñàkk a sàmmonteeg melokaanu tomb ak fa mu war a nekk ab tomb dafa am forme yuñ ko xamee nga ñëw nag di tomb di def ay alif yoo xam ne koo gis day jaawale leen ba xam alif laam la ba noppi nga teg foo xam ne dëkku fa bu boobaa dañ la koy wàññil benn point ñàkk a sàmmonteeg ñaari maska yi war a tegaloo ak yi wërta tegaloo maska yi dafa am yu war a tegaloo am yu wërta tegaloo booy beq yooyu yëpp dañ lay defal ay boole yu la koy jàngal wala ñu la ko expliquer ba nga xam ko wala nga jàng ko ci xurufu ixfa yi da nga ko xam waaye lu ci mën a xew daal fokk nga ràññante marque yi ñu war a tegale ak yi ñu wër a tegale boo tegalee lu wër tegaloo dañ la wàññil benn point boo tegalewul lu war a tegaloo dañ la wàññil benn point ñàkk rëyal tàmbalikaayu xisib xam nga li ñu baaxoo ci suñ mbind aada yi suñ mbindu cosaan mi mooy booy bind boo nee bind xisib nga di jël bopp ba am nañu ko def aw bind wala waaye loolu moom limité wuñ ko néew ñu la naa ngeen baat ngay di jël mais force nag nga di jël bopp isib bi moom mën ta ñàkk boo ko defut danañ la wàññil moom quart point ndax moom itam dañ ko woyefal lool maanaam benn point bu ñu séddale ñeenti xaaj dañ lay wàññil ñàkk a réyal tàmbalikaayu nisif bi dañuy bëgg nga maam réyal ko ba ku koo gis xam ne fii bopp nisif la boo ko defut dañ la wàññil moom it quart point ñàkk a réyal tàmbalikaayu robo moom it noonu ñàkk a réyal tàmbalikaayu sumon moom it quart robo ñàkk a maas baat wala aw xaraf xam nga léegi nit ki mën naa li ma waxoon léegi ci pexe doo nga daara yi mën naa ñu ci ab baat war koo maas am ci sikki sàkk mu romb ko fa jàll waaye nag boo ko maasut xam naa gars yi dañuy defeen rek dama ko fàtte fekk da ko xamut loolu dañ koy éviter maanaam bu fekkee ne dañoo gis ab baat lëm maasoo ko la aw araf benn maas képp maasoo ko dañuy wax est-ce que du da koo ragal bañ koo maas kon léegi dañ la koy marqueel moom itam dañ lay marqué moom it rumu daraja ñàkk a tënku ci benn riwaay bi ñu waxoon léegi dañ ne la looy bind nga ne wars waaye ñu xool ko ba ca biir gis ne yow da ngaa boole war ak xaf sak xaaloon lu ne nga jaxase boobaa dañ lay wàññil benn point 3 points jaxase ñaari riwaay moom 3 points lañ lay wàññil ñàkk a sàmmonteeg tombu suqi ak bësaale ak maska ga xam nga suqi mooy maa fi samaawaati wal ardi alif gu jëkk ga maska gay ne ca kaw ñu di ko ca taqal ak tomb bay ne ca kaw loolu lañ tuddee maska ak suqi ak tomb suqi yaa ayyuhan naasu u'budu ittaqillaah kooku lañ tuddee bësaale moom it tomb ba daa am fu mu dëkk am fu maska ga dëkk ay jàngkat ngeen ay bindkat ngeen yéen a ma ko gën a xam bu ko defee loolu nga ñàkk koo respecté wala nga ñëw jaxase ko bu boobaa dañ lay wàññil benn point wuuteeg bindiwul Seydina Usmaan ci baat wala xaraf kooku yi dañ la ciy wàññil 3 points rasmu Usmaan yi maanaam di ijmaal la xam nga ñu doon détaillé bii mais mën nañoo dem ba ci biir yoo xam ne tudduñu ko te nga def ko waaye ñii ko def moom danañ ko xam bu ko defee léegi loolu moo aju ci wàllug rasmu bi wàllug ñetteel gi mi ngi jëm ci rafetaayu mbind mi ñu may ko ci 40 points 40 points yooyu moo tax mu wax fii ne danañ wàññi ay points bu defee lenn ci yii mëddal baat wala xaraf
mëdd am na ñoo xam ne dañu lay sax naan mëdd dafa rafet ci mbind dañ koy rafetal waaye jalgati la mëdd daal ñun dañ koy tere ci gàttal. mëdd boo mëddalee ab baat wala aw xaraf nga xam ne daa ji dafa rëbëjoo noonu boo boobaa dañ la koy marqué bu boobaa it diisaluñ ko ndax kaaru daraja lañ koy benn daraja bu ñu seetlee ñeenti xaaj moom lañ lay wàññi. xaraf wu laalanteeg morom ja mbind mu réew maanaam xëcc ba mu dem ca mbind ma ko jëkk loolu bu ci amee dañ lay wàññil kaaru daraja. nuróole yaari xaraf yu wuute xam nga dana am man ngaa bind ak deel jalgate ba mu niru keef wala nga bindu keef jalgate ba mu niru ak deel te bokkuñu ñaari araf yu bokkut nga niróole leen ba kenn mënu leen a xàmmee boo ko defee des na la wàññi benn point. séddale benn baat ci yaari bind maanaam ab baat nga tàmbali ko ba mu xaaj nga yóbbu xaaj ba ca beneen bind ba ca des loolu dañ koy tere. bu dee xarfu jar yi nag lu mel ne xalaa min fii yooyu bokk ci waaye baat boo xam nga ne mënuñoo tàqali ko dafa dog rek nga def fee xaaj ba yóbbu fee xaaj ba boo ko defee incha allah dañ lay wàññi dañ lay wàññil waaw ruuxu daraja nisfu daraja waaw est-ce que juum ci kon kanaa dajee juum da bari lool jalgate ay xaraf maam xët wi yëpp fu ñu ci rek nga sànni di jalgate wéy rek loolu it du mbind mu rafet jalgate moom dana rafet ci mbind waaye nag bu baree rek day daal di dàqante ak mbind mu rafet ku ko def dañ la ci wàññil benn point. moom it néew ñu bu ca matee nangam yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon déedéet série bi nga xam ne ñooy liggéey ñoom xam nañ loolu xam nañ jalgate bu ëpp ak jalgate boo xam ne lii moom mën naa nekk. wala luñ ca gis ba ne ëpp na rek dañuy daal di marqué un point. ñàkk a sàmmonte rek limub satar gi ñu bind dañoo waxtaan ba juboo ci ne fukki bind ak ñett lay doon. am na ñoo xam ne duñ satar am na ñoo xam ne it mën nañ ko caa jublu waaye satar gi ñu la jox daal moom lañ bëgg nga bindal na ko bëgguñu nga yokk ko bëgguñu nga wàññi ko boo bindee fukki bind dañ lay marqué boo bindee fukki bind ak ñeent dañ lay marqué fukki bind ak ñett lañ def ci satar gi. te noo koy préparé satar ko teg ko fa ku ñu jox la ko kon dañoo bëgg satar gi ñu la jox nga bindee ko même bu fekkee doo satar it nga xam ne fukki bind ak ñett mooy satar gi nga respecté ko waaye boo wuutee ak moom danañ la wàññil benn point. ñàkk a setu mbind mi xam nga mbind mën naa rafet ba noppi du set bari ay taq lool mbind mi bari ay taq ay xoos yu bari ay blanco ay nangam ba xam ngeen ko mbind mi bu taqee dañ la wàññil benn point. ñàkk a setu kayit wi ngay binde mbind yi mën naa set ba pare kayit yu taq am ay wisida ay taq fee jëmmi kayit yi ndax lépp rek day delluwaat ci li ñu la waxoon mbindum alxuraan mu tegee ci aw yoon rek lañ bëgg a delloosiwaat kayit wi mbind mi set kayit yu set waaye kayit yu mbind mi bu taqee dañ lay wàññi kayit wi itam bu taqee dañ lay wàññi. ñàkk a yemook diggante bind yi xam nga satar moom dañ koy natt bind yëpp yem yow nag bind wi ak wi ci kaw niñ toll yi ci féeti suuf ëpp nañ ko wala yées nañ ko nga xam ne tolloowuñ diggante bind yi tolloowul loolu itam ku ko def dañ la ci bàyyi wàññil 25 kaaru point. ñàkk a yemook diggante baat yi dafa am tanaasuq maanaam diggante baat ni ñu war a toll ku ne xam na ko waaye bind fi baat bàyyi espace bu yaatu doo ko bindaat beneen baat wala nga taxaw leen taqale ba ñuy laalante yooyu yëpp dafa nekk ci loo xam ne boo ko xoolee du indi mbind mu rafet te mbind mu rafet lañ bëgg a dikk kon dañoo bëgg baat yi toggaloo maanaam tegalantoo boo xam ne bu digg doomu la bu yem la ci niñ ko baaxoo bind ci mbind mu tege ci aw yoon waaye fekkee baat yi léegi da ngay gis koo xam ne bu dee ku mën a sànni dana ko jural sànni ak alif bañ alif ga laal tax fa catal alif sànni ba yem mu daw ba ca kanam mu doo ko tàmbalee baat ba loolu bu ko defee day indi baat yu tolloowut loolu boobaa koo def danañ la wàññi moom it kaaru point. ñàkk a yemook diggante xaraf yi maanaam xaraf yi ak bind yi lu ci ne dañ koy seet. ñàkk a jubug mbind mi tam dañoo bëgg mu jub ñu bañ ko ba rëddal la ay satar
kon boo respecté sattar wala nga ne man du ma bind ci sattar it fexeel ba mën a bind mbind mu jub waaye mbind bu ñu ko xoolee mu dëng am na ñoo xam ne mbind mi ci boobu jëmmi bind ci boobu day dëng am na ci ñoo xam ne bind bi day yaatu ca kaw sew ci suuf yooyu dëng la lu ci nekk dañ lay wàññil 2 points boobaa ñàkk a jëfandikoo couleur yi ni ñu ko santaane dafa am couleur yoo xam ne dana ñëw ci kanam mbind mi biñ ko seetee juróomi couleur la am na ñuul am na xonq am na wert am na soon am na yolet yooyu nag benn bu ci ne ñun dañoo wax ne lii lay def bu ñu la ko waxee ba pare na nga dem ñàkk caa def loola bu boobaa dañ lay wàññil say point benn point lañ lay wàññil soppi melokaanu maska wala teg ko fu mu dëkkul maska ak lonk nga jalgate ko ba kenn ba nga xam ne daanaka da ngay doo xam lu mu doon wala maska yet nga jalgate ko maska néeg nga jalgate ko ba kenn du xamante lii gan maska la wala baat ba nekk fee nga teg maska ga fële loolu koo ci def dañ lay wàññil moom it 40 point soppi melokaanu sidda wala teg ko fu mu dëkkut sadda daa am noonu nuñ ko xamee sadda dafa am nuñ ko xamee nga ñëw saddaa noo xam ne ñun miinuñ loolu donte da nga ko jàng ci téere arab yi wala nangam waaye ñun daal miinuñu loolu ndax mbindinu réew mi lañ wax bu boobaa dañ lay wàññil 40 point ñàkk a bind ci mbindinu réew mi ni mbindinu waa réew mi ndax musaabaxawuñ ci mbindum arab wala mbindum arab saudi wala mbindum fenn mbindum réew mi la ñuy musaabaxa mi fi newoon mag ñi daan ko binde muy mi ñu xam nii rek téere suñu aas jaxate bi téere suñu laat songe bu téere suñ bàyyi suñ jëmb téere bàyyi suñ buta mbind yooyu ñu fi xam mbind moomu lañ soxla mbindum njaareem mbindum tuuba mbindum gere mbindum yooyu lañ soxla kii ñëw nag bind meneen mbind moo xam ne bokkut ak mbind moomu bu boobaa dañ koy wàññil moom 5 point 5 ndax nag suñ réew mi suñ mbind mi dañ koo fonk lool te it moom lañ bëgg a delloosi kon ku ko jalgate dañ la koy wan bu baax soppi melokaanu madda wala teg ko fu mu dëkkul ulaika niñ ko xamee gone yi ñu ci bari dañuy mas gi teg madd ga ca kaw te dëkkut foofu fan la dëkk ah ci laam galgal gi dëkk waaw mi ngoog nga xam ne fee la dëkk nga ñàkk ko faa teg wala forme bi mu war a am nga ñàkk ko jox ba kenn du xam madd la wala déet loolu itam ku ko def dañ lay wàññil 40 point yooyu yëpp dañoo bëgg rek li ñu waxoon rek tegaat mbind mi ci kaw yoon ak it jàngalewaat mbind moo tege ci aw yoon ni mu war a mel soppi aw xaraf ci melokaan wañu ko miine aw xaraf nga jalgate ko ba daanaka ku xamul mbind loolu mën a xam ne araf yi wan araf la kooku it koo def def na la wàññil 40 point loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ koo bind des na yu baree waaye nag lii ñun li ñu def mooy bëgg a fexe rek ba yoon wu njëkk wi ñu jàll ko feeg déwén incha allah ñu ko ne di liggéeyaat di liggéey ba mën a teg ay mixiyaar yu leer yoo xam ne kenn ku ne dana xam ne waaye jàpp naa ne yéen ñëpp li ngeen dégg buñ ko respecté mbind ma ko respecté ci ñetti façon yëpp buñ ko tegee daañu xam ne mbind mi mbind mu baax la buñ ko respecté mbind ma ko respecté ci ñetti façon yëpp buñ ko tegee daañu xam ne mbind mi mbind mu baax la anta bi ni'mati rabbika bi majnun.